parce que tey jii président mënu fi jógee démb di dem Mauritanie si tapis rouge bi mu yëg président la ñuy moom mooy dem mais boo xoolee Sonko moom dafay ñëw sax di nuyu généraux yi ku nekk di mel ni moom mooy voyage. politique du ñëpp si war a wax bu nee ba maçon bi wala di ñëw ne moom mooy lay wax si wàllum droit bu réew mi nekkee si guuta moom moo ko yóbbu foofu. yow jàng économie yaa ngi ciy wax jàng droit pourtant yaa ngi ciy wax est-ce que def nga les relations internationales yaa ngi ciy wax. jaar naa leen bu baax a baax Mame Gor Diazaka ak Kader ak Bamba am na wax ju rëy ju ñu wax nee na nag nekkul ku jóg wax ci politique nañ leen dem déglu ji gars yi après ñëwaat léegi-léegi. tey jii Sénégal tey jii protocole président bi tamit war nañ ko xoolaat parce que tey jii président mënu fi jógee démb di dem Mauritanie si tapis rouge bi mu yëg président la ñuy moom mooy dem mais boo xoolee Sonko moom dafay ñëw sax di nuyu généraux yi ku nekk di mel ni moom mooy voyager xam nga te président bi Diomaye Faye la waxuma ko parce que dama ko contre wala dama def lii président de la république mooy Bassirou Diomaye Faye tapis rouge boobu moom moo ci war a dox ba yegg tourné wàññeeku ñëw si ñoom tàggu leen dem mais moom dafa ñëw yëgand ak moom si tapis bi dañu waxante dëgg amuñu ñaari président benn président de la république la ñu am Sénégal nag soo waxee dëgg gars yi ni non dafa contre diw dafa def lii Bassirou Diomaye Faye mooy président de la république suy tukki moom moo war a yéeg si tapis rouge bi dem ba yegg wàññeeku taxaw tàllal leen loxo dem yoonam mais warul amandoo kenn koo xam da ngay ànd ak moom ci kaw tapis boobu faluñu leen ñoom Bassirou Diomaye Faye lañu fal. voilà. man mii di wax yow boo tegoon bu ñu ma joxoon kaa bi ma teg su ma loxo ne ay kilifa wax la ma ne ma réew mi dañ koy bàyyi nii ba si kanam ba Sénégal yëpp kool kenn ku ne xool xam ne fan lañ toll ñun. fan lañ toll fi may waxee mooy. réew boo xamante ne domaine yëpp ñu ne ku nekk am nga si wàll da ngay dem ba nit sax xale bu ndaw di la imposer na la ñëpp am kàddu suñu ne kon la moo tax ñu dem université def fa ay département ay faculté la moo tax kon ñu def ay spécialisation ma ne la politique elle n'est pas faite pour les gens médiocres bu demee ba ñëpp war see mën a débat foofu la jafe-jafe amee politique du ñëpp si war a wax parce que loolu moo tax ñu koy jàngal à l'université mu am li nga xam mooy faculté li nga xam mooy des sciences juridiques et politiques bu ñu demee ba nga xamante ne wàllum droit ku si wax da nga ko war a xam wàllum yoon ku si wax da nga ko war a jàngi parce que bu demee ba ki nga xamante ne mooy jaaykatu écouteur ba je n'ai rien contre bu demee ba maçon bi wala di ñëw ne moom mooy lay wax si wàllum droit bu réew mi nekkee si guuta moom moo ko yóbbu foofu parce que nag dafa am ñoo xamante ne ce sont des magistrats des juges yoo xamante ne ñoom ñoo xam l'équilibre la déontologie et l'éthique du métier pour que ñoom ñu mën a toog àtte man li may wax dama koy wax. mu expliquer je peux vous poser une question. bu la neexee waaw bu la neexee allez-y. si vous me le permettez allez-y bu la neexee allez-y. nous sommes tous des chroniqueurs ici yow jàng économie yaa ngi ciy wax jàng droit pourtant yaa ngi ciy wax est-ce que def nga les relations internationales yaa ngi ciy wax. gis nga man pour man avant que dañuy toll ci jamono bu nga xamante ni il faut essayer de décomplexer les gens c'est tellement important ça ne veut pas dire que dem nga université jàng ba jeexal jàng yow rek yaa war a wax ci réew mi dama ne Chine bi Mao Zedong bi ko teg ci yoon amul certificat il faut appeler gis nga nit ñi bu ñu leen di woo nañ leen woo ci plus de courage ak maturité ak discipline ak civisme loolu mooy defar réew réew yi yàq yëpp ay intellectuels la ko yàq kon cela veut dire que ki nga xamante ni si wàllum alxuraan la jàng ak diine kon kooku moom bee boo nañ ko exclure kooku warul mën a am kàddu ci mbiru réew mi donc pour man il faut essayer de revoir les choses intellectuels yi ñu ngi wax ba tey y a beaucoup d'intellectuels yuy wax surtout si ak crise yi ñu génn am na ay intellectuels yuy génn di def ay communiqué ak di nekk ci penc ci plateau yi di wax di alerter ku ci nekk nag ak fa nga féete ak na ngay waxe ci lay génn mais aussi bu ñu paree raffinage bi bu fekkee dañ koy def ban société moo koy def ak fan lañ koy defee ndax est-ce que ça peut profiter même ak li nga xam ne moom moo di la jeunesse sénégalaise pour que ñu am au moins. mais am nañ ci société SAR non. waaw mais am nañ SAR mais exploitation bu toll noonu loo xamante ne depuis suma juumul 1964. yàgg na ancien président de la République Léopold Sédar Senghor d'ailleurs moom la ñu tuddee li nga xamante ne moom moo di navire bi. d'accord mais en fait. pour que ñu sentir ko dëggantaan. au-delà de ça waroon nañu mën a am au moins ay industries yoo xam ne si ne tey boo bëggee postuler am expérience ci wàllu exploitation pétrole et autres ñu orienter la vers ça. est-ce que ñoom pare nañ pour accompagner ñu dans ça formation ressources humaines bi maanaam commencé nañ ko am na ay jeunes yoo xamante ne ñu ngi koy def et ñu bokk ci li nga xamante ne moom moo di ci liggéey bi également mu ngi ci peut-être xëy na dañ ko war a gën a yokkaat peut-être gën a yokk ba Sénégal yëpp gis seen bopp parce que tey yi bu ñu koy def ñu ci bari Ivoire la ñuy Côte d'Ivoire la ñuy jógee Niger la ñuy jógee feneen la ñuy jógee il y a des Sénégalais am na jigéen aussi il y a des femmes aussi dedans non
xam naa ni y a des Sénégalais man boo ma laajee ay tur dama la koy indi na la diw ak diw jàpp seen loxo. très bien mais de manière plus large. mais y a plus de 400 jeunes Sénégalais yu ñuy formé ci production pétrole dérivé et tout. Sur combien minimum ça crée plus de 3000 emplois minimum. Minimum y a combien d'entreprises de sous-traitants. direct et indirect yoo xam ne ñu ngi yëngatu ci pétrole bi et que ñun xamuñu ko. donc aujourd'hui ci création d'emploi mën nañ ci taxaw moo tax fi mu toll nii li ma doon gën a xaar ci le président Diomaye moom mooy expérience bi Thierno Alassane am waroon nañ ko mën a tey jii nommer DG de Petrosen ou bien même de SAR ou bien même ñu dugal ko ci gouvernement bi mais malheureusement. bon mi ngi noonu donc loolu aussi. kaan mais bokkuñu kaan ak Kader. waaw non Kader nag fi mu toll nii nag moom xam nga mi ngi noonu mais daal vraiment j'attends à de ce que ñu jox ñu plus d'informations pour ñu mën ci wax kat. sama gars yi abonné leen di liker di commentaire di partager yéen a ma gën a xam tey nag Mame Goor Diazaka lañ leen indil ak cœur de fille su ma nee cœur de fille mooy Bamba ak Kader ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom Ndeye Fatou Ndiaye affaire yu mais sama gars yi Sen TV am na ay dof mais am na ay nit quoi danaa si ñëw dañuy ñëw ci Mame Goor Diazaka Mame Goor Diazaka nee na dafa mel ni Ousmane Sonko mooy président bi dafa war a bàyyi Bassirou Diomaye Faye mu def lu muy def quoi mu bàyyi ko quoi carrément te tapis rouge bi nga xam ne Sonko moo ngi ciy dox loolu dafa metti Mame Goor Diazaka Mame Goor dama lay xamal ne gis nañ fi benn président boo xam ne moom day dox ci kaw tapis rouge bi jabaram di si dox ay doomam di si dox nekkul benn doomam quoi ay doomam di dox ci tapis rouge bi loolu gis nañ ko fi quoi yow da ngay wax xamoo sax tapis rouge bi pour lan la xamoo sax pour lan la quoi yow daal président bi kese moo war a dox ci tapis rouge bi lan la mën a wàññi Bassirou Diomaye Faye bu fekkoon ne sa genre yi dafa dem sax ne day jéem a dox ci tapis rouge bi ak président bi ñu ne waa lii mën na am danger quoi mais Ousmane Sonko premier ministre ak président am Bassirou Diomaye Faye dañuy dox ci tapis rouge bi nga ne noonu Sonko dafa war a wàcc ci tapis rouge bi quoi mais léegi loolu nga wax noonu pour lan muy wàcc ci tapis rouge bi quoi Sonko sax waxoon na ko nee na dina si dox ba mu neex ko dina si dox. mais yéen yi soxor la quoi yéen yi soxor la Mame Goor Diazaka moom macha allah dañuy ñëw ci Kader ak ki nga xam ne mooy Bamba kër dof yi Sen TV ni mu amee ay dof noonu la amee ay nit dégg ngeen Bamba li nga xam ne loolu la wax li ma neex ci émission boobu noonu mooy da ngay gis dof bu toog wax lu ko neex keneen ñëw dindi ko ba mu set pièce par pièce loolu moo ma neex ci Sen TV Bamba li nga xam ne loolu la wax yépp keneen ki dafa ñëw dindi ko ba mu set wécc Kader bi mu ñëwee wax ay waxi dafam lu mu wax ba pare ñu dindi ko ba mu set wécc mu ne kon ñoom ñoo ñu war a leeral li mu demee quoi ndax ñun ñu mën tee wax mais loolu lu waxi daf di wax loo xamul quoi ñu weddi la nga ne ñoom ñoo la war a wax après ñoom ñoo la war a informer quoi pour yow boo toogal ci télé bi nga am loo mën a wax quoi informer wuñ la. léegi nga ne yow forcément da ngay wax quoi da ngay infanté quoi li ngay wax di xalaat di wax rek te li ngay wax tegoo ko fenn Sénégal daa nar a continuer si lii quoi dafa war a continuer si lii wala lii kay moo tax ñu tuddee leen kër dof yi moom wax dëgg fa yàlla mais Sen TV am na ay dof mais am na ay nit man dama doon bañ a wax ci loolu noonu sax ay kër dof yeeg yooyu ndax nit comme yow waroo ko wax dof quoi mais sincèrement boo dégloo gars yi seen émission bi da nga xam ne ñii ay vrai dof lañ dañ fa bëri sax. nekkul benn nekkul ñaar dañ fa bëri quoi da ngay gis magum jamono journaliste la xaw ma chroniqueur sax mën na juum ñu nangul ko quoi mën na ay waxi dafam ñu nangul ko mais journaliste laa la wax de taxaw di wax loo xam ne dara leeru ko si taxaw di sos journaliste balaa muy wax dafa war a am information yu leer nañ ne lii nii la demee mais yow xamoo affaire nu mu demee nu mu demee nga ne forcément yow dangaa war a wax Ndeye Fatou Ndiaye ak Bamba nee ngeen yéen am na ay kilifa yoo xam ñoo ngi ci dëkk bi Ndeye Fatou Ndiaye ak Bamba yéen ñaar sax yéen a ko wax nee ngeen am na ay kilifa yu mag yoo xam ne ñoo ngi ci dëkk bi quoi nee ngeen dañ leen a wax ne ñun sax bëggatuñoo wax ci réew mi quoi ndax wax ci réew mi dafa métti dangay wax ñu dëkkale la feneen quoi ñoom mag yooyu noonu nee nañ leen bàyyi ñu def lu leen neex quoi ba ngeen gisal seen bopp résultat Bamba yow nee nga nekkul gu jóg rek war na wax ci politique nee nga maçon waru am droit wax ci politique
nii ak jaaykatu kii yow daal xas nga gaay xas nga ñu ba pare quoi yow nee nga daal nekkul ku jóg wax ci politique nee nga gars yi waruñu woon am accès ci politique bi yéen xam nañ ne yéen noonu lañ leen naxee woon quoi boo ngeen tollu fii xamoo leen dara bëgg a jékki-jékki ñëw wax ci politique Macky Sall li mu fi indi woon moo leen jàpp yéen Macky Sall li mu doon doxal moo leen jàpp ku wax mu jàpp tëj ngeen yaakaar ne nag loolu mooy yoon quoi kenn warul wax ci politique kenn amul droit wax ci politique yéen loolu ngeen jàpp mais maçon bi mën na nekk président sax jaaykatu écouteur bi ngay xeeb noonu mën na dem ba nekk sa président yow jaaykatu gerte caaf bi mën na dem ba nekk sa président yow pour lan ñooñu noonu waruñ wax ci politique quoi pour lan yéen a ngi nelaw ba léegi mais bés dina ñëw ngeen yeewu incha allah ay dof ngeen rek waa Sen TV moom wax dëgg fa jaaxal nañ ma trop dañuy foree nit si àll ba ñëw teg ko si plateau bi muy wax ay waxi dofam boo yéen ñëpp nag ñu boole leen tuddee leen dof yi kër dof yi yéen a war a bañ loolu noonu sax yéen a war a bañ loolu Bougane Gueye xamul lu tax muy woo ñooñu di leen indi ci plateau bi pour ñuy wax mais mu ngi yaaxal boppam mu ngi yaaxal Sen TV gars yi jaajëf béggee naa leen bu baax a baax sama gars yi ba ci beneen vidéo abonné leen di like vidéo bi jaajëf